Fatou Pobar, tey gis nga ma de dama sañse. Tey j'ai mis un costume à l'américaine. Mais da nga soxor. dama mës a wax rafet na. Ah bon? da nga may cipatu. yow moom xam naa ni concours cipatu su amoon Sénégal yow la ñuy yóbbu. cipatu moo tax sa gémmiñ gu gudd noonu. mais wuyu ma Fatou Pobar ñaareel lay uddee te xam naa ni yow moom dangaa lamb. mësuma gis góor bu fi ñëw seet si la. dama sonn ci ndumbe ay grand bubu rek la may mel ni la paa lëpp. ñëwal ma takk la ñaareel nga ñëw ci kër gi géré di sol ay jean ak ay body. I love you je t'aime. ndumbe I love you je t'aime. mais kii ku muy mbajaw. hey Alaaji Souloukhou yow lan moo tax nga ëbbali la nga daw nga romb ma fii tiitalu nga ma yow lan la. chef de quartier li ma dal ba may daw su la daloon nga naaw. déggali mu wax waxi dof yi du lii laay waxati. doo taxaw nga kalamu nga waxu manu loo xew. c'est ma femme chef de quartier. elle m'a giflé et chassé de ma maison. ma propre maison à moi. ah bon chef de quartier da ngay ree. yow ñu fal la chef de quartier pour ngay lijjanti problème si koñ bi ngay ñaawalaate. hey noppi li tapeti bi nga doonu. yow nga tapeti sa jabar ba pare yabu waa koñ bi yabu muusu koñ bi. chef de quartier tu parles trop. sama kër moo ngi tàq kaay lijjanti ko. waa léegi waxal yow lan mu jote ak sa jabar ba pare ma waxoo di. daf ma fekk may wax ak Fatou Pobar mu yaakaar ni dama ko nopp. mu dor ma mbéj ba pare génneel ma kuuru roof. koolu ko paa bu tolli ni yow nga dokaani. yow bu demee ba dokaani kay nga mën a ñeme sa jabar yi. kaaral ma duguma solu daal ñu dem ndumbe yow la yabu waaye yabu ma su waxoon man mu bàyyi. chef de quartier elle arrive avec le kuuru roof. hey Alaaji Souloukhou taxawal kaaralu man wéyéyéyéyéyéy. enfin pour le moo ngi ñëw mu dugg sama kër rek mel ni ko mënul génn. waaye Alaaji Souloukhou yow lan moo kew ba ngay taxawaalu si mbedd bi heure bi yow heure bi waroon naa fekk jàkka ji nga toog timis bi ngi jot nga yor sa kurus. Pulo mon ami borom nag ak meew yi. man nand naa la am na loo bëggati de boo ma nee bu sow Pulo ar borom nag ak meew juróom-ñaari maam yi rek am na loo soxla. Pulo j'ai un problème avec ma femme. c'est un problème mondial. loolu kay bettuma kon da nga am sa jabar problème moo tax nga wóolu ma mii pour mu régler le problème bi. Pulo jàpp si elle est en colère. kuuru roof la yore nee na duma dugg sama biir kër. Alaaji Souloukhou yow nag dangaa ñàkk fayda dama lay wax dëgg noonu tey an debbo maa woon ne yawi ma sa jabar bi dafa la yeb torop un deux trois rek mu génne la kuuru roof daq ji la yow tam nga ñàkk jom daw amal fulla nga dem takk ñaareel booy takk ñaareel mu nekk nit dootul génn ci kër day bugg nga toog fii doo ayeti. Pulo xoolal bul ma conseiller soxla ma sa conseil dama la woo pour nga jubóole ma ak sama jabar paa nga may wax ay ñaareel wala ay bàyyi ko. yow ma kool ko ak ndelam bu set bii bu nekk fii di wax. Sénégal ba mu daj ndumbe moo fi dàqa togg moom kese laa gis Sénégal ba mu daj muy togg mbaxalu Saloum avec di ñebe et de la kaani xeeñ au milieu. Alaaji Souloukhou yow barki yàlla demal yërëm parce que xam naa ni yow dootoo lekkati mbaxalu Saloum en paix sa jabar de léegi laa génnee ci kër gi nii fekk naa ko muy takk bagage am neen day ñubbi kër yaayam dem toggi foofu ay doomu daal. hey yàqu naa Pulo bul ko bàyyi mu dem kon dootuma lekk mbaxalu Saloum à la sénégalaise. assez combattant buy jooy ngir jigéen yow ci jabar dem nga nekk biir jooy way xeegi yoo xar mi. waa père yow sañse nga de. Malick mon fils tu es là waxal sañseeti nga yow tamit. ah sañseeti nga kon. waa père yaa laal sa costume nii foo jëm. mais Malick final génie en herbe xale yi tey la te xam nga maa ko war a animé. moo wax nga dëgg di kon foofu nga jëm nii. bien sûr foofu laa jëm dama taxaw si buntu kër gi rek pour doser waa koñ bi tuuti quoi dama sañse de ah. cey père mais mbaa mère gis na la rek. mais bien sûr Malick gis na ma moo ngi si biir elle est un peu jalouse nee na bëggul xale yu jigéen yu xool ma mais mënu ci dara il faut ma am ñaareel. ah mère na noppal boppam nag te xam ne paa nga. kan mooy paa yow. Malick xoolal bul ma yàqal de maa ngi ut ñaareel nga naan ma paa espèce d'idiot xam nga ne soo ne ma paa xale yu jigéen yi dégg loolu dañuy daw dañuy foog ne jeexal naa xoolal bul ma fonton ci biir gaawal ci biir.
sa boy bi nga bëgg a takk laa la wax indi ko ma xool ko damay def casting ak sa bopp bu gàtt bi yow sama moytuwul. ah nijaay Malick moom yàgg na di boobu ba léegi ñu koy xaar. dina ñëw de xale yu jigéen ñi de bu ñuy seeti seen goro yi seen defaru du jeex. ah man de damaa kontaan. moo la nijaay. asalaamaaleykum. hey what the fuck. indil naa leen seen futur goro de. votre belle fille est là. waa nijaay yow léegi da ngay làkk anglais. waaye ndumbe man kay dinaa làkk japonais magum anglais. hey Malick wuranjaan contemporain la fi indi yow. goro na nga def. koo naan goro yow duma sa goro de. waaye noppi nga naan duma sa goro ak sa ngel bu ngande bi. an sam xol. kuy sa xol yow. xam nga ko. sa doom Malick mooy sama xol. Malick nekku fii je lui ai envoyé au village dinaa ko bayloo ba loxo yi yàqu. yow bee yow la nga bon. waaye sama diggante ak Malick mënoo ci dara. yàlla moo ko dogal yow per naa ndox mu sedd. xoolal man duma sa morom de doo ñëw sama kër ba pare di ma xas sama taw bu góor bi ku mën a togg laa koy may. waaye egsi nga goro man lu neex lay teg. kon mën nga togg yow. waaw waaw da ngeen laajte. baax na kon léegi waxal lan nga mën a togg. gamada. ak lan. gamada. yow kon domodaa kese nga mën a togg. waaw waaw. domodaa jën wala domodaa bulet. domodaa kecax nga may naan. domodaa cecax. génnal sama kër kii ba ma téye pata pëf génnal sama kër nobu ñu la. léegi ku mu waxal pata yow. way sama ndey. moo waay yow Souloukhou kañ la commencé dawal mbaam. xale yi livre yi bees génnati la de waaw vacances yi am ngeen lu leen wéetali de ñaari livre Souloukhou yu bees tàq tome 4 ak tome 5 lañ leen indil bii pa da ngay am livre de lecture ak question de compréhension ngeen foog ne foofu la yemul foofu de da ngay amaale livre coloré yaa Souloukhou di coloré Souloukhou di coloré Ndumbe di coloré Malick ak ñeneen kan nga bëgg coloré yow. Je veux colorier Jackson Birumafé. Jackson Birumafé nga bëgg coloré yow nag kan nga bëgg coloré. Moi, je veux colorier le tiaya de Souloukhou. yow tiaya Souloukhou nga bëgg coloré. léegi nag dégg ngeen ko daw leen gaaw wax seen papa yi seen yaay yi seen tante yi seen nijaay ñu jëndal leen livre Souloukhou. numéro baa ngi noonu affiché si écran bi yéex ñàkk la daw leen taka